mbokki jullit yi mbokki taalibe yi si ndégalu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass le khalife général de la Fayda Tijaniya et son représentant à Dakar Cheikh Mouhamadoul Amin Ibrahim Niass di Baba Lamine Niass waa daahira Ahlul Faydati al mutahabbina fillahi section Ansaruddin bu Kër Massar si njiitalu Baye Cheikh Tidiane Kouta ñooy am kontante ak mbégte di leen yëgal grande conférence annuelle bi ñuy def foofule sa Kër Massar sa terrain Sonacos kon mbokk yi ñi ngi woo ñëpp bàyyi ñu kenn bis boobule le samedi 19 juillet 2025 foofule sa Kër Massar sa terrain Sonacos dinañ fa amal teewaayu le khalife général de la Fayda Tijaniya Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass ak teewaayu Cheikh Baye Ewal Wilane l'actuel khalife de Cheikh Abdou Barham Wilane kon mbokk yi képp ku jullit góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leewu si bis boobule wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. la